Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay. Tey sàkku ñaan ci kenn ku ne tey ñaal ñépp jàmm xéewal ak mucc ak njub. ñu fas yéene ñëw liggéeyal Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira Tasawudu Sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na xadintaha jeex na mat na Nahju Qadaa'il Haaj, téere bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj yoonu fajuk aajo. fii xas di sarxe sayxinaa ci góob mbayum sunu sëriñ addal xaaj yi kon alhamdu xeeti cant yépp lillaahi aji yay la ñeel yàlla almuhee nir raaji mi aji dimbalee aji yaakaar xaalal lësi ca la nga xam ne ata maya na ko min istixraajin ci ak génnee sakartuhoo sant naa ko jalla màgg na moom yàlla xaalal ixraaji ca génnee ga mina saqaawati ci ak texee di walistidraaji akuk jayu nee na téere bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj foofu la yem. kon maa ngi dellu di sant yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar du tas sa yaakaar faaw mu dimbali la. maa ngi koy sant ca lam ma génnee te muy loo xam ne ku ne bëgg na caa génn mooy texee di ñàkk texe akuk jayu. nee na maa ngi dellu sant yàlla ci génnee gi mu ko génnee ci lépp luy xeeti texee di ak lépp lu di ak jayu. ak lépp lu di ak jayu maanaam yàlla jay la nga jayu te yëgoo ne jay na la. yàlla dana di jay lool ñaka soob ci ay jaamam ba ñu jayu. suma salaatu topp dolli teral wasalaamuhu ak jàmmam wala dolli wóoloom mahan mbooleem seen xaalal lësi yàlla nekk ca ka nga xam ne jamaha boole na ku lal masaaya mbooleem ngëneel ya sayidina te mooy sunu sang alhaadi kay aji jubal al lësi ka nga xam ne xad nafaha jëriñ na muhammadin turam moo di muhammad safihe ku lis sufaha kay aji ramoo mbooleem woy ramooña wala kay aji tinu mbooleem woy tinooña sayidina te mooy sunu sang al mamduhi ka di kuñ tagg fil qur'aani ci biir al qur'aan bil xuluqi ca jukka ja al asimi jay aji màgg wal ihsaani ak rafetal wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam al ixwaani ña di ay mbokk sa wit taxaabu bi ña di waroomuk soppante bila addxaanin ci ludul ay mbañeel gannaaw sant yàlla mu dellu baamuwaat julli ci yonent bi ne yann yàlla doole saxal tiraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne yàlla ko jox mbooleem xeeti ngëneel yi mu boole leen mu tudd muhammad yàlla may ko muy jëriñu bay jëriñ ñeneen te muy tinu ñépp bu ëllëgee am na tin mu mag a mag ñu koy tuddee as-safaahatu al-kubra wax nañ ko ay yooni yoon day xeetu ràmm goo xam ne yonent bi rekk la ko yàlla jagleel mooy waa pénc ma bu ñu taxawee ba buñ loon leen jiital yóbbu sawara itam taxawaay bi moom na jeex rekk kuñ àkk rekk ci yonent yi mu joxe ngànta ba agsi ci muhammad nag mooy ñaan yàlla mu tin jaam ñi àttaleen yàlla daldi nangu am tinoom daldi àtte waa pénc ma tas ku ne jëm fa muy jëm sang boobu nag nee na muy muhammad yàllaa ko tagg ci alxuraan nee ko yow de danga amee jukko ju màgg a màgg muy wa innaka la ala xuluqin asim yal na ko yàlla dolli tiraanga ak jàmm dolli ko mbokkam yaak saxaabaam ya nga xam ne dañoo doonoon ay mbokk te yàlla tax soppante te yàlla tax amuñu woon dara luy nuru xeetu bañante. wa asalu dana ñaan allah yàlla bihi ci darajaam summa bihim topp ci seen daraja maxfiratan njéggal te jurru nii góog dana ma ñoddi li xur bihim jëm ci seenu jege. wa an yasiida nii ak mu dolli ma bihi ci daraja yonent bi wa bihi moo ak ci seen daraja xel man xam-xam yaqoodu nii góog dana ma woomat ilaahu bihimu jëm ci seenu sopp. nee na maa ngi dellu ñaan yàlla nag ci daraja yonent bi ak darajay gaayam yu baax ya yàlla dolli ma njéggal goo xam ne day tax may gën di jege yonent bi di gën di jege gaayam yooyee. di ñaan yàlla itam ci darajay yonent bi ak darajay gaayam yooyee mu di ma dolli rekk xam-xam boo xam ne daf may womat
daf may womat jëmee ma ci may gën a sopp yonent bi di gën a sopp gaayam yooyee wa an yakoona ak mu nekk an nasmu woy wa wasilatan di jotalikukaay lii ñexel ma walil muridiina ak ñeel taalibe yi ilal fadilati jëm ci ngëneel wa an yakuna ak mu nekk xaawiyan di aji làq lil barakati ñeel barke wa an yakuna ak mu nekk waaqiyan di aji fekk lil mahlukati ñeel alkande wa an yakuna ak mu nekk saafiyan di aji saafara woo liddaa i ñeel jëpp jàngoro wa an yakuna ak mu nekk daafi xas saqaa i di aji jañ jëpp texexe di wa an yakuna ak mu nekk sababal wusooli di sababas àgg lanaa ñeel nu mahan mbooleem sunu lillaahi ñeel yàlla wali rasuuli ak ñeel yonentu ba wa an yakuna ak mu nekk jaaliban di aji ñoddee lil jannati jëmee aljana lil janna wa an yakuna ak mu nekk junnatan di pakk maanaam di kaaraange di luy fekk xan xasaabin walis mbugal wa an yakuna ak mu nekk sababas sahaadati di sababas texe wal xelmi ak xam-xam wal xamali ak jëfee wal xibaadati akuk jaamu yàlla wa an yajurana ak mu ñoddinu li husnil xaatimati jëm ci rafetuk mucc bijaahi waalidil batuuli ci daraje waajuru batuul fatimata te mooy fatima al batuul mooy ku dogu beddeeku beru di jaamu yàlla muy fatima li des ci téere bi nag lépp da cee ñaan rek lim bëgg yàlla defal ko ci téere bi mook mbokki taalibe yi lim njëkk a wax mooy maa ngi dollee ñaan yàlla ci daraja yonent bi ak darajay gaayam yu baax yooyee mu defal nu téere bii maak mbooleem taalibe yi muy téere bu ñuy yóbbu bana àgg ci lépp luy mbaax ak ngëneel yàlla def itam téere bii mu ëmb lépp luy barke te dinu fegal lépp luy xeetu alkande doon téere boo xam ne day saafara mbooleem xeeti jàngoro yi tey dàq lépp luy xeetu ñàkk texe doon téere boo xam ne dañuy àggale ci yàlla ak yonent bi doon téere boo xam ne day dox suñ digganteeg sawara woman ñu nag ban dugg aljana ci gàttal daal téere bii nanu ci yàlla maye faaw lépp luy xam-xam bu am njëriñ ak jëf ji yiw ak jaamu yàlla gëm gën a taamu gën ko nangu ñu dal cay jaaree nag am mucc ga gën a rafet texe ga gën a mat ci daraje waajuru fatimata mu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu far nag julli ci yonent bi jeexalee ko téere bi ne salla yàlla dooli tedd nga al ilahu buur bi maalikul arbaabi kay aji moom buur ya alayhi yàlla doole nekk ci moom wala ali ak ñoñ ya maha sihaabi ànd ak sahaaba ya maadaama li fekk sax na su taqalluqin boroomuk juko woo bil adabi ci teggi yin yennaalu di am xayra matlabin ngën ji càkkutéef fit daaray ni ci yaari kër yi wastawtanat ak li fekk dëkkee na an waaru sil jalaali leeri boroom màgg ga xuluuba ahli sabri xolu ñoñ muñ wal kamaali aku mat nee na yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur moom ñey tuddoo ay buur yal na doole saxal tiraanga ci yonent bi ak mbokkam yaak saabaam ya li fekk nga xam ne ku am teggiin ma ngay am lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaaxira ak itam li fekk nga xam ne ña nangoo muñ ba nekk ay jaami yàlla yu mat sëkk leer yàlla ngay dëkkee seeni xol li fekk loolee ngay am yal na yàlla saxal ngën ji tiraanga ak ngën ji jàmm ci yonent bi ak mbokkam yaak saabaam ya téere bii foofu lay yem ñu seetlu ne ñaari yoon tudd na al imaamul aliyu teg ca karamallahu wajha mel na ni am nañu wax karama yàlla doole teral allahu yàlla wajhahoo kanamam ñu wax ne li tax ñu jagleel ko karamallahu wajha dafa mosta sujootal xërëm benn yoon waaye daa mel ni am na ñu mel ni moom mosuñoo sujootal xërëm te taxul ñu leen di waxal karamallahu wajha dañ ko doon yeesal bu mujj bii nag dafa gën a yaatu njàngu mu njàkkama ca bu njàkka ñeenteelu kaset feesu toon fii mu nekk nag weesu na juróom ba dugg ci juróom benn wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala asrafil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmi ddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na suñu borom may nu ëppale ci sëriñ bi ci biir ak ci biti te may nu mucc gu rafet darajey ahmadoo xasaayid yi jasaakallaahu am leen jàmm